Seniko ci sen bir wagn koru ren dañu ci and ak chef Wally mu ñuy indil tay entrecôte grillée sauce barbecue. Danañ ci soxla entrecôte, carottes, navets, courgettes, haricots verts, pommes de terre, champignons, khorom pobar, épices barbecue, sauce barbecue, 7 épices, herbes de Provence, lait, soblé, moutarde, huile d'olive, huile jadida, vinaigre kadi, kadi poulet, kadi épices. Soyal 7 épices yi ci entrecôte bi. Def ci pobar ak touti khorom, épices barbecue, herbes de Provence. Bay lepp dugante. Sapale nak kadi épices mi feulal tiaf ko yépp. Suy ci légui touti diwlu nu jadida moy rafetal wajji bi ak touti vinaigre kadi moy ray ndawal li noyal ko. Tegal say entrecôte ci se grille en fonte. Boy tog di ñoral nak sapli amna ci lol solo kon sooraarel ni sa suné touti rek ngay chomp xamni doxalinu dabalek bamtu ngay weyel épice barbecue nak moy genné xet bi mat ji def ci wacc bu doré teggil sapale kadi épice diwale ci diwlin jadida ak moutarde épice barbecue ak 7 épices dalde nak ñoral ci four bi defarandil say accompagnement sa carotte ngay trancer fekk nga tégon sa touti ndox diko baxal xorom ko sapale sa kadi poulet sop ci nak carotte bi trancel navé bi momit tib def ci ndox mi togg bi nak du sori ndax vitamine yi baña sey ci ndox mi trancel tamit xolitu courgette bi def ci ak say haricots verts yo dag bop yi dagatel pour frites say pommes de terre yo xolli xental nak say légumes récupérer len seg ndox mi rappel soblé def ko ci diwlu jadida bo tangal ci sa pol rondelal say lacc def ci tamit ak say épices barbecue def ci herbe de Provence 7 épices moutarde yeungalal nak defale ci sa sauce barbecue nuru ketchup te batay du mom tibal ci champignon bi def ci sauce bi gennel say entrecôte yi won ci four bi fek nga saaf say frites tek ñu mëna djublu ci dressage bi chef Wally tay ay ornem la jital navé dé la tay ligéyé ko ni tuddé ko nak sapin tomate cerise bi nak moy bidéw bi ñuy faral di gis ci ciol bi rancelel yow say entrecôte sak ci sauce bi def ci tek tamit say légumes ak sa frites ab sayu légumes dé tubab ni fago le také poro bokkal ko sapin bi mu mel na cadeau sunu diététicien bi néna xétu togg yi danaka wajj moy bi ci gën pomme de terre bi ku ci soxla gëneel kon ci plate bi baxal ko bul saaf légumes yi tamit rawati nak ni ñu leen toggé day yok doleel plate bi ci walu vitamine ak it ci ngëneel yi ci toggin sakku ndëriñ kon plate bi man na añu korité ndax lepp nga ci luy defaraat ak dolelat fu loof ak choono doon bëgg sanc wayeen kon koor gi jeex na ni ey way yalla na ñepp fekke de wen way lu ci way bëgg leerlu rek nako sét ci page Facebook bu Seniko danañ ko fa bamtu Seniko ci sen bir wañ di rafetlu andu ren bi tay ñaan ñu fekke de wen ak jamm.